continuer cadeau yi na ñëw ngeen tapote partage ma naan bisaab en attendant li wax dafa leer wax dafa metti wax daa metti léegi nag mu ñëw ak yéen ci xale yu góor yi nga xam ne yéen a ngi nekk ci kër gi amul robinet amul néeg bu baax amul matelas bu baax lekkoo leen ba suur ngeen dugg ne di ngay dugg ci mbir ma ngay dugg du question xaaral ma dem defi xaalis waaye xoolal ndax mbir ma bëgg nga ko parce que jàppal ne mbir moomu boo dee xooli naa ci defi xaalis boo ca amee 10 000 francs jàppal ne bu fekkoon ne sa passion la moom nga gëm demee nga ci discipline doo fa amee 10 000 francs mun nga fa amee milliard mooy tey aujourd'hui li nga xam ne moom moo nekk ci Modou Xarañ Lo kenn terewu leen ngeen dugg def seen mbir kenn terewu leen ngeen dugg def seen mbir ma joxaa leen beneen exemple Ibrahima Faye Beuz ñëw ci làmbam metti lool mais li ko fi téye moom mooy discipline la tax mu ñëw teg seen affiche discipline moom moo tax mu ñëw rampe yor sitam discipline moom moo tax mu yoroon micro topp mbër yi di leen dégg ay baaraam discipline moom moo tax mu ñëw taxawal la muy taxawal jël Lamine Seck teg ci wetam Lamine Seck ku ko gis muy chronique nga xam ne kii il est discipliné ñu dem ba seen affiche taxaw dem ba pay-per-view taxaw dem ba ñëw samp télé di def ay émission taxaw mais loolu discipline la bu fekkoon ne bëgg tur ñu xam ko rek xamoon nañ ko déjà fa lay yem du ci lekkaat dërëm discipline tax na tey ba canal ñëw discipline tax mu ne moom ci xelam am na leneen ak leneen lu mu war a mën a créer loo xam ne ni ça n'a rien à voir ak canal mais loolu discipline amour passion moom moo koy def kon dal leen bu leen gis nit di dem ngeen koy jégg te saa ngeen xam nit kookee lan mooy résilience am lan moo nekk ci xelam bu leen gis nit ñëw di leen présenter dara ngeen jàpp ko dëggate saa ngeen xam lan moo nekk ci xelam nit du def nit waaye nit mooy xool ci nit ba xam ne moom la muy def defoon ak defuwul kon amour discipline passion dafa bokk ci li nga xam ne mooy jagal doomi aadama ci fu mu jëm ci kanamam kon Modou moomee lam nekk kaay ko bagage dañu waxante dëgg mu ne ana Gris Bordeaux waa Fass ñëwal ma defal la bagage mais loolu mooy dëgg bi tey c'est bon et beau et bel et bien ngay am ñoom Gris Bordeaux taxaw naan la non lamb discipline la lamb tu sais Gris Bordeaux naan lamb discipline la nee discipline yëpp ñoom Gris Bordeaux ñoom ñëpp motivation moo leen indi woon ci lamb waaye du discipline motivation moo leen indi woon ci lamb waaye du discipline motivation moo leen indi ci lamb waaye du discipline lu leer naa leen di wax Eumeu Sène motivation ko indi woon ci làmb waaye di woon discipline waaye bi mu demee ba gis ne mbir mi discipline la ci la commencé di lekk bu baax di entraîner bu baax looloo tax Eumeu Sène tey bu simee ko ci 45 ans nga ne non booy bi 22 ans la am kon lan moo tax buñ boolee Modou Lo ak yeneen booy yëpp gars yi naan non est-ce que état Sa Thiès bi baax na faron Modou Lo yu mu yor ci état Modou Lo am na toog na ci 40 ans mais da ngay fis booy yoo xam ne nii amaguñ 22 ans yor état yu dégueulasse loolooy wax ji nañ ko wax te dee da ngeen koo ñeme nañ ko waxtaanee waaye ginnaaw làmb daa bëri naa féq lu ñu wax dëgg làmb bu ñuy wax ñi ngi xalaat seeni poche ñi ngi wax bu ñu xalaat bu ñu dajeeg waa ji loolooy wax ji nañ ko wax te dee discipline Fadam yow xam nga ne làmb ji mbër yu bëri discipline indiwu leen ci motivation moo leen ci indi mooy kër ga amul robinet ba Ibulaay mu ne cee amee discipline ba jël booy yi di leen regrouper di wax booy yi nii ngeen di watoo nii ngeen di soloo nii ngeen di waxee fii ngeen di entraîner heure bii ngeen di ñëw heure bii ngeen di dem dee leen teel a tëdd loolu discipline la lan moo ko wane ma ne la jant wa nga xam ne ma ngay jógee fële ca parcelle jant way fenke ca parcelle mooy Modou Xarañ Lo c'est ça la réalité waaw li ñu wante dëgg
fii damay gis ne nit ñi duñ wax dëgg dañuy tëb saa buñ boole ñaari mbër yi rek li ñuy njëkk a xalaat rek mooy non xaaral fii laa far di man na waxeewuma far li ma wax dama ne la ku commencé 2006 parce que faw gaa yi ci bàyyi xel na faw ngeen ci bàyyi xel Modou Lo 2006 la démarré muy le 4 deuxième mois 2006 daan Pape Sène ñëw daan Alioune Seye 2 daan Pape Bouba Diop daan Serigne Diouf daan Khadim Diallo yooyu yëpp ci même année bi la ko def xanaa moo waroon a tooy war a sonn ñu la booy bi lan la def ba tooyul lan la def ba sonnut ñu ne la discipline bu waree tëddi day tëddi doo ko gis ci ay soir ñu continuer cadeau yi na ñëw ngeen tapote partage ma naan bisaab en attendant li wax dafa leer wax dafa metti wax daa metti léegi nag ma ñëw ak yéen ci xale yu góor yi nga xam ne yéen a ngi nekk ci kër gi amul robinet amul néeg bu baax amul matelas bu baax lekkoo leen ba suur ngeen dugg ne da ngay nu dugg ci mbir ma ngay dugg du question wu xaaral ma dem defi xaalis waaye xoolal ndax mbir ma bëgg nga ko parce que jàppal ne mbir moomu boo dee xooli naa ci defi xaalis boo ca amee 10 000 francs jàppal ne bu fekkoon ne sa passion la moom nga gëm demee nga ci discipline doo fa amee 10 000 francs mën nga fa amee milliard mooy tey aujourd'hui li nga xam ne moom moo nekk ci Modou Xarañ Lo kenn terewuleen ngeen dugg def seen mbir kenn terewuleen ngeen dugg def seen mbir ma joxaale beneen exemple Ibrahima Faye Beuz ñëw ci làmbam metti lool mais li ko fi téye moom mooy discipline la tax mu ñëw teg seen affiche discipline moom moo tax mu ñëw rampe yor sitam discipline moom moo tax mu yoroon micro topp mbër yi di leen dégg ay baaraam discipline moom moo tax mu ñëw taxawal la muy taxawal jël Lamine Seck teg ci wetam Lamine Seck ku ko gis muy chronique nga xam ne kii il est discipliné ñu dem ba seen affiche taxaw dem ba pay-per-view taxaw dem ba mu ñëw samp télé di def ay émission taxaw mais loolu discipline la bu fekkoon ne bëgg tur ñu xam ko rek xamoon nañ ko déjà fa lay yem du ci lekkaat dërëm discipline tax na tey ba canal ñëw discipline tax mu ne moom ci xelam am na leneen ak leneen lu mu war a mën a créer loo xam ne ni ça n'a rien à voir ak canal mais loolu discipline amour passion moom moo koy def kon dal leen bu leen gis nit di dem ngeen koy jégg te saa ngeen xam nit kookee lan mooy résilience am lan moo nekk ci xelam bu leen gis nit ñëw di leen présenter dara ngeen jàpp ko dëggte saa ngeen xam lan moo nekk ci xelam nit du def nit waaye nit mooy xool ci nit ba xam ne moom la muy def defoon ak defuwul kon amour discipline passion dafa bokk ci li nga xam ne mooy jagal doomi aadama ci fu mu jëm ci kanamam kon Modou moomee lam nekk